na solo. est-ce que ren nag ma taxaw. non taxawal jël. salaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di nuyu aussi monsieur le maire Samba Kanté ak ñi mu àndal ñëpp di nuyu aussi notre honorable responsable Aliou Gadio di nuyu borom dëkk bi Maodo Mbaj aussi jeunesse su Kër Matar seen yitte moo di lépp loo xamante ni fii jëm si ci dëkk bi ñu am ko amin bu rafet ak yar ak teggi première yitte bi ñu am di ko wax monsieur le maire Samba Kanté mooy suñu terrain bi bëgg nañ koo miire te aussi ñi ngi ci bëgg nañ nga taxaw ci jàppale nañu ci ba liñ bëgg ñu am ko. deuxième chose bëgg nañ aussi liggéey parce que ñun jeunesse su Kër Matar gis nga benn gone buy liggéey fii ci gouvernement te aussi ndaw yi ñi ngi fi am nañ xam-xam bi yoon na liggéey si gouvernement aussi bureau de vote bëgg nañ ko fii Kër Matar defe naa ni plus de 100 personnes wala 200 personnes ñu ngi fi yoo xamante si am nañ carte d'identité mbirum éclairage li ñuy teel la ndax defe naa ni dëkk bi leer na nañu te jeunesse bekk bi def te aussi tali bëgg nañ ko mu nekk loo xamante si lu ñuy teel la monsieur le maire bu loolu weesoo ñu ngi lay sant di la gërëm woo nañ la guddi woo nañ la bëccëg te fuñ la woo nga fekk si bi di la jox sa wàcc waaye di ñaan nag li ñu bëgg nga jàppale ñu ci muy liggéey taxawu suñu dëkk ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw grâce à Aliou Gadio notre honorable responsable jeunesse su Kër Matar ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm wasalaam. jërëjëf macha allah. asalaamaaleykum asalaamaaleykum. dafa digul nii yéen groupement bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu mboolem ku taxaw fii ci askan maa ngi leen di nuyu muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw woote ñu wuyu si la dafa doy teraanga amul góor amul jigéen amul kër amul ndaw ñëpp a ngi toog ku ne nekk mu fi rek kooku dañ koo xoolul waaye ñëpp a ngi fi taxaw léegi nag monsieur le maire maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm yow monsieur le maire ba ma la dalee bëgg dafa yàgg ba ma la ba génnee ñëw gis nga ñëw ci réew mi dafa yàgg léegi ba léegi maa ngi ci yow bayuma la tey bayuma la suba dangaa mun ta demati moo tax ñëppatuma ci yow waaye xam nga ne monsieur le maire dama la mos a bàyyi Aliou Gadio la Aliou ci boppam dana koo sant ba ma santee sama bas bind ci yonent bi sant sama ñaari waajur sant sama borom kër damaa sant Aliou ndax Aliou lu ñu bëgg rek suba ba yëngu soo magaj waaye xam nga ne soo bi nga ci mu ñii baalu mbor mbaj ak lu ñu wër lépp ñoo ngi ci Gadio sàmba nag yaa fi tey suba yaa fi gannaaw suba sëy boo lu la neex nga def bu la neexee lu la neex nga bàyyi amul fu ko ñëpp a ñëw yow doomu yaa fi ne gannaaw Gadio yaa fi ne tegulu keneen kenn ñu amuloo kenn kenn Aliou rek Gadio Samba Kanté ñoom ñaar ñoo ànd tey ñoo ànd suba ku bëgg ñoo ànd ku bañ ñoo ànd loo ñuy defal boo nekk ci réseau bi doole ci li nga nekk doole waat ko sant nan la ndax su ma waxee tey sama xol dafa pees moo tax mënu maa wax fii mu nekk li ma wax rek dafa doy sama xol dafa pees mënu maa wax li sama yow ko fi ganu ganu la maanaam sa jikko dañu doon waru ko baaxee waajaage
Samba bu ma wooyee ma ne ko Samba yaakaaroon naa ne bu doon yaakaaroon ne am na tendance amutul tendance ndax yaakaar naa ne fi amoon tendance yëpp fekkoon na amoon na fi yaakaar naa tendance amul woon ma ne ko boo yaakaar naa ne tendance Aliou Gadji ren saxal na ko ba mu mën a sax ba nag boo fa jaaree mu saxal gan nga xam naa ne Aliou Gadji li mu def fii kenn jëfu ko fi keroog bu ngeen waxee Birame Diop maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant di ko gërëm ndax keroog ba mu waxee mu ne ma yéen de conseil war ngeen ko am ma ne ko léegi de ñun comme jàmm la demoon Gadio moo ne si bopp bi ma ne la ko ma ne ko tabal ma Gadio kon nag Gadio moom li fi def kenn mënu koo taxaw sax di ko jib duñ koy bàyyi noonu ak yàlla rek yal na ko yàlla fay te yal na ko yàlla jàppale fi mu bëgg a dem yal na fa yàlla yóbbu Samb keroog ba mu ma wooyee maa yow si téléphone ma ne Samb bu ñu xalaat dara si Aliou Gadji moo ne Aliou Gadji doy na ndaw doy na ñëpp pour fi mu boo yaakaar ne Aliou ñëw ko rek Aliou Thiam tam dem na fa kon nag Samb war naa xam ne Aliou mii mënu doo ko fay moom campagne bi moom mënu doo see fay Aliou mukk mënu doo ko see fay ndax bi Aliou Gadji jaar fépp ak ñi ma ko xamee woon mu newatal ko ba mu nekk dum kon nag léegi am nga jërëjëf bu baax a baax gàcce nga am Aliou kon nag moom programme baa ngoog rek jërëjëf Ndiaga yaakaar naa ne wax ji leer na te am na solo kon imam mi ngi noonu di agsi xam naa kii jàkka ji ak kii moo ko téye woon waaye mi ngi noonu di agsi Alaaji Magay kon Panta Gaye la ñuy jox kàddu gi représentant des groupements yi moo ànd ak Njóoba Kale ñu ñëw fii Kale jërëjëf kon waaw salaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi leen di sant di leen gërëm léegi li ñu wax du bëri ndax sama rakk yu baax yii moo jël lépp léegi ñu ma toogal ñoo koy def ak Panta Gaye ñii maa doon yor groupement yu mat ba waaye sama rakk yu baax yi ñoom laay gërëm lu defati ma dara kii bu dee bee rek ko kii mooy li wax nag kii laa gërëm Panta Gaye laa koy jox Panta Gaye moo koy wax wasalaam. salaamaaleykum yéen waa mbooloo mi salaamaaleykum yéen gan yu fekk si bii nga woote ñu muy si la dafa neex lool maa ngi sant di gërëm bu loolu weesoo maa ngi nuyu monsieur le maire di la wax monsieur le maire dara la jàmm kër gi sa kër la yaakaar naa ni boo ñëwee monsieur le maire bu ñëwee fii ci Kër Matar yaakaar naa du fi gan dafa ñëw fu mu war a ñëw ndax fii dëkku maamama kenn waru la fee fayloo ndox kenn waru la fee fayloo courant kenn waru la fee tëjal buntu nekk ndax sa bakkante fii sa dëkku maam la yaakaar naa ni yàgg nga fii ñëw te yàgg nga jotaay bii ñu nekk nii yàgg nga ci jotaay bii di fi wax ak di fi jëf ak loo ñu dig def ko monsieur le maire dañ lay remercier tey te di la ñaanal yàlla nga xamante ni moo am fay yàlla dina la fayal te yàlla may la li ngay yóotu yàlla nañ ci jot dafa doon sa ji laaj barke ba yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam monsieur le maire dama lay xamal ni la tey jii fii dafa war a leer nañ ñi fenn waru fee lëndëm ndax grâce à toi en 1999 fii metti woon na loolu ba boo fi ñëwee ampoule lay nit monsieur le maire tey boo fi ñëwee lumière taw ba suuf asamaan si sax day leer monsieur le maire tey pënd bu la laalee tey jii am naa yaakaar ni kenn la wax lu xew ndax am naa yaakaar ni la jeunesse bi wax léegi xam naa ñun xale yi il faut que ñu am seen bëgg-bëgg wax nan la seen bëgg-bëgg waaye ñun mag ñi dañ lay ñaanal yàlla suñu bëgg-bëgg mooy lan bis bu le 21 monsieur le maire dañuy ñaan yàlla sa stress bi yàlla na teggeeku moom mooy ñun lu bëgg ci yow mooy
ñu sobee la sunu carte bi loolooy sunu bëgg-bëgg ñun jéegi Kër Matar bu toll nii amul lenn lu lay ñaan bëgguñu lenn lu dul le 23 nga jël ndam yi di ko fii loolu rek la ñu bëgg monsieur le maire danaa ko li ñuy dugg ay sareet tey ñoo ngi yor ci ambulance di dem monsieur le maire yaa di jox raara boo ñu diggee tëli dina ñëw jarul sax ñu la koy ñaan monsieur le maire loolu ma sa wax def ko ko soo ma coote damay xamul say man moom ma taggal la ko tey monsieur le maire amul fii loo si waxul te defoo ko duñ la ñaan nag sunu carte yi la ñuy ñaan le 23 ñu votel la ko jéegu Kër Matar nag ñaanuñu la dara dañ lay ñaanal yàlla rek ba le 23 bu demee say jëm ba le 26 bu mais sa bopp fii monsieur le maire xamuma say man moom ma taggal la ka ba ñu ñëw fii dafa métti woon lool samay mbokk ba ñu ñëwee doon ne fii fay gone nga dugg fii fi mu doon waaye tey fii bu ñuy ñëw damay kontaan bu ñuy dem tool dem daan ñoom ndox bu ñu demee ba ca taatu tool ndox mi tàng jër tey bu ñuy dem tool dañuy yor suñu garab def suñu yam sedd buy ak glace monsieur le maire lépp yow la monsieur le maire am nañu raada am nañu lumière ventilo yaa ngi daw connexion WhatsApp 24 heures sur 24 suñu dëkk yi daw ñu xam sax lu ñu nekk tey bu ñuy nekk dañuy xam lu ñu nekk mu doon monsieur le maire dañ koy def ba beneen yoon bu ñu jógee si loolu def ci sunu Aliou Gaye mi nga xamante ni gannaaw yàlla moom sabatunu benn jigéen mu dee sabatunu benn jigéen mu am muy sañee deret yëpp Aliou Gadio Aliou moom man dama ko wax dara dañ koy ñaanal yàlla ku ne xam na lu xew waaw ku ne xam na lu xew monsieur Guèye nag ñun dañ lay ñaanal yàlla dañ lay ñaanal yàlla yal na la yàlla may ndam ci barke yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko ñu nag lépp du jox la ñu sànni la carte yàlla may la ko ñu fekk ko fii dañ lay ñaan arkalla macha allah jërëjëf Fanta yaakaar naa ne kàddu yi am na solo waaye bala ñoo xamante ne dañuy dugg ci introduire ndax programme bi dafa li xaj ci cin li naan li gis ci nag la xaju ci cin li te dañoo am yeneen programme yu ñu war a doxee kon il faut ñu baral ko daatal kàddu yi bala ñuy introduire monsieur Aliou Gadio di sunu docteur di sunu lépp mataale lépp ndax moom nit la koo xamante ne ni tund yi ñoo ko amee njukkal waaye moom amatul tund yi njukkal kon bala ñu koy introduire sunu mbokki géwél yi jigéen ñi Kër Matar dafa am nañu ci ay enveloppe yi ñu ko bëgg leen koo sargale ñu ngi ne am ku ñëw récupéré ko jërëjëf Allô. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم gannaaw ba nu sante yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam dañuy def benn témoignage bi nag lu ñu fekke la ci Aliou Gadio mi en 2001 bi muy ñëw ci dëkk bii di Lumbul Mbaj booba man Cheikh Dieng ak Alsaan Ndaw ñu ngi ci poste de santé bu Guy Mbët mu ñëw ñu ànd ak moom liggéey bi
liggéey boo xam ne si liggéey bu mucc ayib la Aliou Gadio nag ba mu ñëwee Lumbul Mbaj ak tey génnul Lumbul Mbaj waa Lumbul Mbaj amee loon nañ njukkal Aliou Gadio njukkal gu rëy goo xam si mun ñu koo fay mais waa Lumbul Mbaj ak commune Nguer Malal nan delloo njukkal Aliou Gadio bu baax a baax à travers monsieur le maire Samba Kanté ñun population commune Nguer Malal Samba Kanté delloo nanu njukkal Aliou Gadio parce que Aliou Gadio bu ñëwee nekk fi fonctionnaire nekk fi infirmier chef de poste di liggéey bu rafet di am résultat ñu ànd ko ak moom ba tey monsieur le maire gis loolu reconnaître ko def ko ne doom ju dëkk ci dëkk bi yéen waa dëkk bi ngeen gore lool poste ñëw mu war a jël conseiller ci dëkk bi ngeen delloo njukkal loola Aliou Gadio à travers monsieur le maire Samba Kanté kon commune Nguer gàcce ngalaama Samba Kanté gàcce ngalaama Aliou Gadio gàcce ngalaama Kër Matar gàcce ngalaama ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax sama camarade sama xarit Pambaj mi ngi nii du ko weddi ñoo ko àndoon. asalaamaaleykum mbooloo mi voilà man Serigne Abdou Fall laa tudd man maay infirmier bi nekk Gandé voilà di wax nag di rafetlu jataay bi di def témoignage tuuti rek ci suñu collègue bi nga xamante ni moom mooy Aliou Gadio docteur Aliou Gadio bi nekk fii nga xamante ni ñun ci l'ensemble de l'arrondissement de Kër Momar Sarr ñun docteurs yi fi nekk yëpp mu nekk suñu doyen nekk suñu baat ci wàllu syndicat ak leneen ak lépp daal lu ngeen wax ci moom ci rafet nekkin mi ngi ci moom ñun ñi nga xamante nag ay collègues am lañ ay fonctionnaires lañ comme moom bokk liggéey bi ñun mënuñu ñëw toog fekke jataay yu mel nii te defuñu témoignage ci moom ngeen baal ñu ngi ci ginnaaw monsieur le maire Samba Kanté te monsieur le maire Samba Kanté aussi daf ñu njaboote ñun ñëpp amul commune nu Gandé amul commune nu Nguer amul beneen commune ñun xàmmewuñu kuñ suñu maire ak kudul suñu maire Samba jàppale nañu guddi jàppale nañu bëccëg woo nañu ci ay jataay fekk si nañu ci ay situation yu jafe jàppale ñu ci pour bañ a guddal mënuñu woon bañ a wax lii ngeen jéggal ñu jërë ngeen jëf. jërëjëf monsieur l'ICP témoignage dafa am solo léegi comme que dañu nekk ci politique ca kii mooy programme bi jaaraleen ci moom man li may wax mooy sunu xel dal na fii ci Kër Matar xam na ne monsieur le maire Samba Kanté ak Aliou Gadio danañ duma gaay yi ba mel ne tege le soir du 23 dañ xam ne duñ seen morom dañ leen duma 100%